Selfie.com. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait. Like Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Galet, Summer Fun Show. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar. ba nu gànnaayoo calcium vitamine ak minéraux daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Alib Baba mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel. Aquaterra, si pure, si légère.
maire man maa def exprès tey ñu génn la parce que xam naa sa réputation te comme li ma la waxoon daaw ça fait plaisir ñu am koo xamante ni tey buy toog di liggéey population bi dañ siy gis seen bopp te yow ak sa équipe macha allah boobu ba tey nit ñaa ngi leen di nuyu di kontaan kon ça veut dire que socialement parlant am nga fi taxawaay bu dëgg. waaw xam nga nag loolu obligation la ma am taxawaay bu mag si Saly moom ndey loolu moom obligation la force la parce que nag li olof di naan koo xamul noo koy def ni mu la defa tax damay jàpp ne fi ma waa Saly teg ak li ma waa Saly defal sama warugar la man ak sama équipe ñu taxaw vraiment si li nga xam ne mooy tax waa Saly am kontaante ak mbégte te loolu yaakaar naa ne avant Saly di nekk commune avant may nekk président commune rurale bu Malicounda taxawaay boobu laa mos a am ak équipe bi nga xam ne ñoom laa àndaloon rawatina nag biñ ma porté yóbbu ma nekk président commune rurale bu Malicounda fii jóge fa depuis 2002 ba 2008 ma nekk président commune rurale bu Malicounda jóge fa vraiment depuis 2009 ma nekk maire Saly yaakaar naa ne nag ndey te bu élection jotee du ma fay nit wala du ma ger nit pour mu votel ma kon ñooñu lenn rek laa mën a def pour satisfaire leen mooy taxaw si seen soxla. voilà en parlant de mission monsieur le maire daaw ñëw nañ fii ñuy bëgg ñu xool liggéeyu école bi nga xamante ne vraiment moom nga doon tabax école bi pare na ren ma ñëw constaté aussi ci biir sama fun show nekk émission culturelle boo xamante ne tey moo tax ñu teew fi parce que bokk nga ci ñi ñu jàppale bokk nga ci ñu dooleel la jeunesse mais bokk nga tamit ci ñi nga xamante ne dañoo am une vision boo xamante ne vraiment da ngay construire kon en parlant de construction am na ñett mbir yoo xamante ne dama lay bàyyi nga wax ko parce que xalaat nga def poste de santé benn centre de santé benn espace culturel. benn stade municipal ak benn maison de la femme aussi ak benn place publique parce que xam nga Saly dafa nekk dëkk boo xam ne ñëpp koy fréquenté ndey ndaak loolu defe naa ne yéen xam ngeen ko te xam nga si wàllu sécurité santé daf si bokk donc dëkk boo xam ne ñëpp dañ fay dem plateau médical bi war na am niveau boo xam ne képp ku fa bëgg a dem sa xel mën a dal xam ne lu ma fa mën a arrivé wala moo arrivé sama njaboot dinaa am place boo xam ne dinaa fa mën a dem ñu mën ma téye soit te faj ma te du ma xalaat évacuation ñu di ma déplacé di ma yóbbu feneen. maanaam da nga ko bëgg a équipé ba nga xam loolu moo tax non bi ma doo dem fenn même dootuñu la évacuer di la jëlee fii yóbbu la Dakar wala yóbbu la Thiès wala yóbbu la même France dama bëgg gan yi nga xam ne dañuy jógee Europe di ñëw un peu partout dans le monde su ñu ñëwee à Saly bu ñu feebaree lépp loo xam ne dañ ko soxla si wàllu paj ñu mën ko am biir Saly loolu moo tax en face sapeur pompier waxoon naa la ko daaw ak vraiment jàppale waa SAPCO am naa fa 3 hectares boo xam ne foofu la hôpital bi war a nekk yàlla may na ma am naa autorisation au ministère de la santé beneen bi aussi ministère de la santé encadré nañ ma ba ñu defar plan yi defal lépp loo xam ne études yi la fi mu nekk daal li si nekk mooy am nañ yaakaar ne du yàgg ñu ngi xool ay pexe pour mën a commencer travaux yi loolu mooy le centre de référence de Saly beneen bi si des mooy xam nga Saly dëkku sportif la Saly dëkk la boo xam ne même compétition internationale yi su amee 95% même au niveau national niveau international ñi koy préparer Saly la ñuy nekk mais en général bu ñu ñëwee dañuy dal si hôtel yi mais bu ñu xëyee dañuy dem Thiès wala ñu dem Dakar pour mën a def seen préparation donc kon li nga xam ne moom lañ décidé mooy tabax benn stade municipal boo xam ne dafay am norme FIFA vraiment am à peu près 20 à 25 000 places yoo xam ne dana mën a permettre mu mën a abriter ay compétition internationale compétition nationale ñu war ko def mais loolu stade bu mag la te dafa xaw a diis te loolu dañ ci soxla ay partenaires mais commune bi en fan nga toll ci concession bi non loolu actuellement mais li gën a jàmp actuellement te ma taxaw si mooy dañu bëgg équipe bu Saly yi dootuñu génn fii bu ren weesoo dootuñu génn fii di dem Mbour di fubali nawetaan donc ñun si suñu wàllu bopp li nga xam ne attan nañ ko war ko mën a defal suñu bopp am na benn stade bu ñuy waaj a commencé ñu ngi lancé travaux yi mu ngi toll si presque 500 et quelques millions ñu ngi préparé pour lancer travaux yi pour mën a tabax foo xam ne en attendant xale yi dinañ fa mën a nekk di fubal nawetaan di def seen équipe xam nga Saly aussi am nañ équipe boo xam ne mu ngi division régionale te ñu ngi am yéene ren vraiment mu bokk si yi nga xam ne dinañu yéeg mais soo jëlee aussi tey boo ñëwee Saly à part hôtel yi amuloo benn lieu de détente boo xam ne foofu ngay dem loolu moo tax ñu bëgg a def benn place publique boo xam ne xam naa ne si image yi ñoom dinañ ko wone
place publique la boo xam ne vraiment adulte yi mag ñeeg ndaw ñi ñëpp dinañ ko mën a. loolu monsieur le maire yaa ngi wax lu am solo day indi cohésion sociale ndax xam nga tey bu ñu njëkk ba xale yi ñi nga xam ne seen papa amoon nañu ak ñi nga xam ne seen papa wala seen yaay dañoo tane dañ daan daje ci ay bërëb daje ci ay centre di foo di ree bu ñu màggandoowee xeebante ku am mais gis nañ ni Sénégal en général léegi quartier yu bëri dañ leen diviser ñi yor ñi ñooy fréquenté wante ñi ñàkk ñi fréquenté wante kon nous on salue cette initiative. voilà loolu moo tax nag ñun Saly ñu ne déedéet dañuy def loo xam ne ñëpp a koy mën a fréquenté ki am dafay mën a dem ki néew doole aussi dafay mën a dem parce que loolu jàpp nañ ne loolu mooy suñu warugar parce que ñun responsabilité yi ñu am dañuy war a xalaat ñi yàlla dénk dara mais xalaat aussi ñi nga xam ne dañu néew doole donc bu loolu weesoo xam nga Saly aussi ay jigéen ñu jàmbaare ñoo fi am ay jigéen ñu jàmbaare ñoo fi nekk loolu moo tax boo jëlee am nañu plus de presque 150 groupements féminins loolu moo tax ñu initier pour tabax benn kër goo xam ne jigéen ñi ñoo koy moom ñu tudde ko maison de la femme boobu it jàpp naa ne coût bi mu ngi toll ci 500 et quelques millions ñu ngi ut ay pexe pour xool naka lañ ko mën a defee vraiment ren bëgg nañ ko commencer bëgg nañ démarrer travaux yi boo jëlee nag maison de la femme boobu c'est un peu spécial parce que soo jëlee maison de la femme bi am na ay salle de formation am na ay lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jigéen daf koy soxla am na ci centre ci maison de la femme boobu mais mieux que ça maanaam jigéen ñi bu ñu nekk ci centre bi def seen i activité ba heure togg jot au lieu ñu génn naan nañ dem marché ba mais dañu prévoir benn marché ci suuf benn centre commercial ci suuf xam ne jigéen ji su defee ay activité am ci maison de la femme bi day wàccaat ci suuf dugg dem marché dem def li mu war a def yëpp dal di continuer dem këram taali añ te du def yenn déplacement yu métti yi donc vraiment xalaat yooyu actuellement la ñu am daaw bi ngay ñëwit fekkoon nga ñu comme ni nga ko waxee école primaire bi soo fa demee léegi équipement bi ak lépp yàlla def na incha allah bu école di ubbi élèves yi incha allah si foofu la ñuy jànge mais soo demee aussi tey quartier bu mel ni Saly ñax-ñaxal ak Saly Bambara ak quartier yi leen wër soo fa demee di nga fekk ñu tabaxal leen benn centre benn poste de santé boo xam ne vraiment bu mucc ayib la boo xam ne ku feebar mën a faju ak benn maternité boo xam ne vraiment alhamdulilah yooyu yëpp yàlla dogal na tey pare na ëllëg bu subaa du yàgg nit ñi mën nañ ko commencé jëfandikoo kon daal nga xam ne Saly si loolu lañ nekk maanaam taxawu askan wi jàppale leen ànd ak ñoom. voilà kon nag mu nekkoon kàddu yu monsieur le maire jagleel ko ñi nga xamante ne vraiment ñoo koy suivre ñu ko xam ak ñu ko xamul mu nekk référence te mu nekk projet yoo xamante ne mairie yu bëri war nañ ko mën a sukkandiku parce que nga wax ay infrastructures yu toll ni mbirum fi jigéen yi di nekk ak mbirum santé c'est très important kon monsieur le maire dama lay bàyyi ci sa kàddu gu mujj ma bàyyi la nga conclure li nga xamante ne mooy émission bi wax ñu tamit ci sama fan show te ñun daal jàppal ni kontaan nañu te suñu référence nga daal. man aussi kontaan naa bu baax seen mais wax rek si gàttal pour yokkat yi nga xam ne mooy tali yi semaine bii passé signé waat naa beneen convention boo xam ne 8 kilomètres 150 de route bitumée la vraiment di si gërëm état bi en l'occurrence directeur général u AGEROUTE di suma frère di Ibrahima Ndiaye parce que ñu ngi ñu siy jàppale bu baax a baax parce que programme boobu li muy rëy li si ëpp si ay moyens état bi moo ko génn parce que AGEROUTE moo koy def mais mairie bi aussi am na si engagement wu 800 millions yoo xam ne mairie bi moom moo koy def moo koy fayal boppam pour def li nga xam ne mooy ay tali yoo xam ne danañ yokkaat tali yi si biir dëkk bi donc daal man dama leen di wax rek ne yéen samay partenaire ngeen te am naa yaakaar aussi bokk ngeen si télé yi nit ñi gën a xool bokk ngeen si ñi nga xam ne seen émission yi nit ñi dañ koy déglu mais man yàlla daf ma may aussi ki nga xam ne mooy borom kër gi di sama frère di suma mag di Youssou Ndour ñu xamante bien avant may am responsabilité loolu lu yàgg la te muy nit koo xam ne il est très reconnaissant yéen aussi jàpp naa ne xëy na ñu ngeen mën a jël def leen comme ay partenaires si dëkk bi bari na mais jàpp naa ne à chaque fois su émission bi jotee di ngeen déplacé wu Ngoné dina déplacé ñëw ba fii ñu bokk toog waxtaan xool na voilà sama fan so voilà ñu man si an émission la boo xam ne nag vraiment mun naa wax ne si émission yi nit ñi gën a di xool surtout ak xale yi waa innovation la daal vraiment te gis naa la yow mi nga xam ne aussi ak équipe bi ngay àndal ngeen di si daw di def yoo xam ne vraiment c'est un plaisir quand même parce que jàpp naa ne aussi nit sooy def dara da ngay am talent bi
lay mën a permettre li ngay def nit ñi man di ko déglu mais nit ñi man di ko seetaan te gis naa ne Ndeye yow ak sa équipe vraiment liggéey boobu yéen a ngi koy def donc sama fanso vraiment mu nekk loo xam ne équipe bu municipalité bu Saly muy conseil municipal bi mais muy personnel bi ñu ngi leen di gërëm bu baax mais population Saly yëpp ñu ngi leen di gërëm parce que nit amul lu dul ay ndawam te am naa yaakaar ne à chaque fois suñ fa tasee xale yi dinañ am kontaan te dinañ am mbégte mais mag ñi aussi dinañ kontaan te ñun loolu rek lañ si jublu te yaakaar ne dana wone aussi li nga xam ne mooy xar kanam bu rafet te yaakaar naa ne Saly ku fi dugg di nga xam ne vraiment dama bëgg dëkk si waaw non Ndeye loolu moom incha allah dina am bu neexee yàlla ak yonent ba mais daal ngeen jàpp ne kontaan nañ bu baax di gërëm sama dernier mot mooy gërëm bu baax waa Saly parce que nag li olof naan liw bi ngelaw li la te coow li waa dëkk bi la mais gërëm équipe yi ma àndal muy bureau municipal bi personnel bi conseil municipal bi mais di leen gërëm yéen di leen ñaanal vraiment yàlla may ñu fekki waat ko ay déwén yu bari yi nga xam ne dinañu mën a permettre ñu continuer defaat lu gën a rëy. Dougalfii.com. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait. Like Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.